jërëjëf mbokk internet yi ñuy baaxee di topp saa su nekk tey nag dañu dellu siwaat gannaaw bi ñu leen nuyoo ku ci nekk ci turam ak santam te di leen jaajëfal bu baax ci abonné bi ak partagé bi waaye tamit ci topp gi nga xam ne yéen a ngi koy faral di topp suñu jëmm ji di faral di topp jataay yi mbokk yi tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Touba Mbacké bu ñu waxee Touba daañu nuyu suñu sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu la ñuy ñaanalee Serigne Cheikh mi nga xam ni moo fi nekkal tey maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaw Mouride mu Serigne Amdi Modou Mbenda di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gi kon mbokk yi tey kii ngeen gis ma jàkkaar lool ma toog ak moom yaakaar naa ni ci réew mi ak bitim réew ràññee nañu jëmmam buñ ko doon nataal tey mën naa ni Serigne Saliou Koundoul docteuru jaam ñi moom Serigne Saliou tey nag ñun ñoo déplacé wu fekk si ko Touba xam ngeen ni Louga lañ ëppoon lu ñu nekk ak moom ci ab jataay waaye tey dañoo woo ci ëttu boppam tey nag mu wooñu fi nga xam ni moom la ñu war a toogee lépp nga xam ni fii la soqi ko te fii la bàyyi ko kon mbokk internet yi da ngeen may topp rek ngeen partagé te suivre topp vidéo ba mu jeex Serigne Saliou Koundoul docteuru jaam ñi laa wax de moom laa seet si tey buñ doon wax ci wàllu wi nga xam ni moom moo di lasraar bu ma ko doon wax docteur baa ngi nii kii moo jël emploi yi nga xam ne ñoom ñooy faj aajo kon kii moom lañu fa seen laaj ak ay tontu ma ànd ak Serigne Saliou Koundoul Serigne Saliou Koundoul maa ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay Cheikh Abdoul Hakim. docteuru jàmm ñi ngi lay nuyu di la dalal nga ñuy dalal wala ñu lay dalal fii ci diwaanu Touba. waaw ñu ngi leen di dalal yéen fii moom seen daara la xam ngeen ko bu baax a baax. tabaarkaal di leen nuyu di leen sant ci teewaay bi. di nuyu mbokku internet yi leen di siifur yëpp rek. tabaarkaal la. kon mbokk internet yi kii mooy Serigne Saliou Koundoul docteur jaam ñi bàyyi leen ma wax leen ma leeral leen kan mooy Serigne Saliou Koundoul gannaaw sama kàddu moo jot ci moom ma laaj ko kan mooy Serigne Saliou Koundoul ci wàllu lasraar kan mooy Serigne Saliou Koundoul. waaw Serigne Saliou Koundoul de Serigne Saliou leen ko tuddee. muy dongab sëñ Saliou. ñu jébbal ko sëñ Saliou mu jànge ci moom. ma dem jànge ci moom mu yor ma lu ne ci man naanaka moo ko ci def ba jànge ci moom ba noppit wàllu wi ma nekk di lasaraar sama waajur nekkoon ci ma jànge ba pare teewul ma dem gëstu ko gëstoo ba yàlla may ma ci lim ma ci may ba jublu ci jot ci ma nekk ci diwaanu Louga daanaka nekk fa ak Touba ak Dakar waaye Louga laa pour ma ne kon daal Serigne Saliou Koundoul Serigne Saliou ko yor ci loxo boppam. waaw moom noonu ma tuddee moom ma yar kon sell geeg dal gi ci yow Serigne Saliou ko def ci yow. ah waaw moom daal lu ne ci man daal mooma waaw moom daal wax dëgg yàlla sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax waaw tabaarkalla ci wàllu lasaraar nag moom lu doon la teewul li dañ koo jàngat ndax xuma nuñ koy waxee ba ni doomi bëri waaw jàngil bëri ndax sa bàyyi lu mu doon it teewut loo mën a doon it faaw da nga jaar ci ay tànkam kon Serigne Saliou Koundoul dafa dondu lasraar laata mu koy jàngi dond gi mu ko dondu waajuram bu góor lan la nekkoo woon ci lasraar. waaw turu yàlla la doon def mu boole ko kilifa yu bari yu nekk biir Touba. kilifa yu mag daan jëflante ak ñoom ci wàllu turu yàlla ci wàllu lasaraar ci aaju nit ñi nangam ci loolu la nekk. ba ni mu fi jógee suñu borom jël loolu nag teg ko ci samay loxo. ma di ko doxal. waaw maa ngi ñi ma ko seqal ñëpp ak képp ku ci yàlla boole rek tabarkàlla. kon mbokk internet yi kooku mooy Serigne Saliou Koundoul docteuru jaam ñi dégg ngeen ko lasraar bi lu mu doon la ci waajuram waaye tamit lu mu gëstu la gëstuk Serigne Saliou Koundoul ci lasraar jafe woon na. waaw gëstu bi moom wax dëgg yàlla jafe woon na xam-xam moo mel noonu. saraful xilmi wal fadlul alimi alal jaahili. xam-xam dana yëkkati nit dana dindi ci nit ci réer dana aj nit waaye boo ko fonkee. ñu fonk la fan yi teg boroom xam-xam boo ko fonkiti ñu yem ak ñëpp moo tax faaw gëstu bi moom metti woon na lool waaye nag alhamdulilah. waaye ngay gëstu fekk nag am na loo doon ci sa waajuru wala fekk na booba ñaar yooyu dajeeguñ. waaw xam nga lasaraar dafa yaatu comme géej la waaye dafa am bunt yoo xam ni mun cee ñàkk li ñuy tuddee xilmul nujum muy xilmul falak nga mën a xam biddiwu nit ki ci lan lay dox kii tabiam lan la ndox la wala suuf la ban rawaan la yor xam xilmul nujum jàng wàllu siifur xawaatim xam wàllu sunguf xam aaya bu nekk la yu méngool yooyu yëpp am njàng lay laaj. loolu yëpp am njàng la temps bu yàgg la de. waaw temps bu yàgg la doomu aadama moo yàlla da ko bind noo xam ni. bala ngaa mën a def ci moom ak di dindi ci moom faaw da nga mën a am loo xam ci moom. waaw loolu mun cee ñàkk bu fekkee loolu nag xamoo ko ci nit mënoo def ci moom mënoo dindi ci moom da ngay làmbatu rek. waaw. waaye mbokk yi Serigne Saliou Koundoul dégg ngeen ko fi mu jaar ci gëstu lasraar waaye itam tey buñ ko doon topp
fi mu jaar bari na lool waaye itam gis nga ko li nga xam noonu la ko ci leeralee mbir nag bala ngaa doon taalibeem faaw nga doon sëriñam kon Serigne Saliou Koundoul bi nga jàng jiyee ci lasaraar ba ñëwaat gis nañu xeetu secret yoo xam ne yaa ko tëggal sa bopp yaa ko yoral sa bopp. waaw lasaraar moom noonu la loo ci gën di yàgg suñu borom di la ci gën a ubbi rawatina loo xam ne dafa doon sa deret ci nga judd ndax samay maam yëpp ci wàllu yaay ak baay loolu lan xam. lasaraar waaw lasaraar lan xam ci laa judd. mu nekk sama deret loolu nag moo tax am na ci yoo xam ni suñu borom ma la koy def muy sa mbiri bopp yoo xam ne doo ko jànge fenn waaw loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla jàng nañ ko ci biir réew mi génn nañ tuuti gëstu ji ko waaw ak mag ñu baax ñoo xam ne si ñu ngi fi woon lu ci bari ci ñoom lañ ko xam li ñu yorit ñu ngi ciy sant yàlla ndax ñu ngi ci alhamdulilah daal waaw loolu daal ak cant la tabarkalla. xalima ak Serigne Saliou Koundoul xalima ak Serigne Saliou Koundoul daanaka bi nga gëstu jee ba ñëw ba jàng xalima ak Serigne Saliou Koundoul am na xeetu mbind boppam moo xam ni kum ko bindal aajo yi lu mel ne lu jëm ci kaaraange damay gis ni docteur jaam ñi bari nañ waaye kaaraange moom li nga ci gëstu indi ko li nga ci génnee moo ko ëpp doole. waaw kaaraange doomu aadama li koy lor lim ciy mën a gis lu tuuti la. lim dul gis moo ëpp li muy gis ndax jinne yaa ngi ci biir. rab yaa ngi ci biir seytaan yaa ngi ci biir nit ki ñi ngi tëdd ñi ngi koy njabar te dugg yi ko yëg xeeti cat mën na jàpp nit te loolu yëpp. doomu aadama mën na ko bañ a gis. te loolu kaaraange pour nga jëfal ko faaw nga xamal ko. waaw loolu nag faaw kii sëriñ bi lay ñaanal day mën a xam lan moo lay topp ak lan moo lay protéger ak lan moo la gën a mën a yàqal. mu gën laa mën a ñaanal ci loolu ngir yàlla mën laa gën a ubbi ndax fi mu ne nit ki ñàkk protection dana dem ba tëj ay mbiram. waaw liggéey bu bari day tëj nit rab day tëj nit cat bu bari day tëj nit nangam ak nangam day tëj comme yooyu. faaw nga xam nit ki lan moo gën a mën a yàq ay mbiram nga mën koo protéger ci loolu ngir suñu borom mën a ubbi ay mbiram. ci wàllu kaaraange kon fi mu toll nii bala ngaa jëflante ak nit ci wàllu kaaraange faaw nga saytu ba xam ni maanaam liggéey ngi ci moom wala tamit maanaam ak cat ak lépp a ngi ci moom. waaw da nga koy xool seet gi mooy bunt bi. ndax kër bala nga faa dugg faaw nga jaar ci bunt bi. faaw nga seetal nit ki ba xam kii lan moo ko jàpp ba xam ay mbiram rab moo ko jàpp wala cat moo ko jàpp wala dañ ko liggéey wala dafa am ngelaw seytaan bu ko dugg. yooyu yëpp dafa xaw a nuroo te bokkuñu. léeg-léeg ñu ni diw dañ laa liggéey fekk rab la léeg-léeg ñu ni diw dañ laa liggéey fekk seytaane ko jàpp léeg-léeg nit ñu ni la rab la jàpp fekk cat ko jàpp. léegi ki nga bëgg a defal kaaraange mu amee rab nag rab ak kaaraange est-ce que ànd nañ. waaw rab ak kaaraange rab moom da nga koy dàq ci nit ki mu deñ wala nga néewal ko doole mu wàññeeku. Serigne Saliou Koundoul day dàq rab ci nit. waaw rab dañ koy dindi ndax ma rab naanaam yi suñu borom ni mu bindee doomu aadama mu ñëw te dara kalew ko. kooku lépp lu ko gaar ci kàttanu yàlla mënees na koo dindi ba mu des li nit ki judduwaale mais nit ki ni mu dikkee nga xam ni amul benn kii lépp lu ko da koo dalaat ci àdduna. kooku lu ko mën di gaar ci kàttanu yàlla mën nañ ko dindi. kon mbokk yi jokkoo leen ak Serigne Saliou Koundoul tey moom lañ seet si fii ci diwaanu Touba xam ngeen ni nag borom résultat yi boo ko dee dégg dëgg-dëgg Serigne Saliou Koundoul la moo tax Serigne Saliou sa wàllu ubbeeku yi nga xam ni maanaam gis nañ ngay joxe xeetu ubbeeku yoo xam ne bokkut ak jaaro bi dañ ñëwaat ci jaaro bi am na xeetu ubbeeku yoo xam ni biteel bi mi ngi dem ba bitim réew gars yi di ko calansaat di ko génnewaat biteel boobu ak Serigne Saliou Koundoul. waaw wàllu ubbiku moom dafa am solo ci nit ndax nit ki da nga gis koo xam ne day nangoo liggéey lool. waaye du xam lan moo ko kale du mën a taxawal dara du mën a dajale dara du mën a yor dara ay buntam tëju kooku nag day baax ginnaaw bu mu raxasee aw yaram comme ni nga ko waxee ci ginnaaw. kaaraange ba mu set. dafa war a sangoo loo xam ni da koy ubbiku nag bu ko nit ki xasee def dara jomb ko. fu mu foogee fu mu foogeelu fu ne xéewal dafay jóge di ñëw ci moom. lu mu daan yóotu muy dëgër da koy yomb bunt bu mu daan fëgg muy ubbiku bu ko jubee mu ubbi. maa ko gëm ndax yow. léegi nag mbir yi noonu lay demee moo tax nit ki faaw léeg-léeg ngay laal luy gën a yombal say mbir moom la ñuy wax ubbiku comme ni nga ko waxee noonu ginnaaw kaaraange gi ci lépp lu la aar wàllu kaso lépp lu nit aar nit ki wàllum nangam ba yooyu jàll da ngay dikkaat nag ci wàllu ubbiku. da nga am ndomba goo xam ne ku ko laal du dem kaso. waaw cangat la. waaw ndomba la am na ndomba goo xam ne si ku ko takk doo dugg kaso ci kàttanu yàlla am na ci ñoo xam ne tamit mënees na koo sangoo. waaw ci maanaam anam bu mën a doon. caabi moom du la féete ginnaaw ci kàttanu yàlla. ku xas a nekk biir kaso. waaw ku xas a nekk biir kaso am na yoo xam ne si buñ ko joxee mu jëfandikoo ko. ci kàttanu yàlla buñ ko siisewut
bala ñu ko siise bàyyi ko wala bu ñu ko siisee bàyyi ko mu dem. kon mbokki internet yi daanaka daal sama digganteeg Serigne Saliou Koundoul docteur jaam ñi Serigne Saliou Koundoul sa xeetu jaaro gaa yaa ngi koy piraat bala maa ñëw sax ci li nga xam ni mooy gaa yi abonné ci yow waaye fi mu toll nii sa xeetu jaaro gaa yaa ngi koy piraat sa jaaro lan la jëlee nag lan lay dox. waaw jaaro bi moom day tënku ci maanaam tabixa nit ki. ak natiiram. ndax mooy ilmu nujum bi nga waxoon. ilmu nujum waaw nit ki. kenn ku ci nekk bu fekkee ci wàllu per la nuroowun yu ni takk daa am per yoo xam ni day néew dafa baax ci wàllu rab ndax rab daa bokk ci luy gàllankoor nit. man ba takkuma sama per. léegi nag nit ki bu fekkee góor la wala jigéen la da ngay xool fi mu bokk. nga mën koo tëxañ foofu ay mbiram ak per bi mu méngool ak rawxaanam ak yëpp nga mën koo boole ci jaaro bi ak yami àndal yoo xam nag yooyu samay code la. boo defee yooyu moo koy jàppale ci ay mbiram. lu mu daan songu alhamdulilah da ngay gis mbiram day ubbiku day yolom sal suñu borom da koy defal tawféex day ubbiku lépp lu mu déposé bu doon wàllu këyit la wala muy wut dara muy jafe. da ngay gis mu yomb ndax alxuraan moom lépp a ngi ci. couleur jaaro moom wala couleur nit bi nga xam ni mooy dàq rawaxanam maa ko gëm ndax Serge bañ la waxee sa couleur ba léegi nag ñoo daw alhamdulilah kon Serigne Saliou Koundoul docteur jaam ñi ba léegi ñu ngi toogaat ak moom jigéen ci néew kattan mooy góor gu néew kattan ci néegu sëy mook jigéen ju të am doom yooyu itam gis nañ ci ay résultats yoo xam ni gis nañ ni résultats yi nga jëflante ak jaam ñi. waaw loolu moom bari na ndax am na ci yoo xam ni day na ci góor ki am na ci yoo xam ne day ne ci ku jigéen ki. damay faral di dégg ci yeneen maam ma ni ñu ni rab a koy def. waaw am na ci yoo xam rab moo koy def am na yoo xam rab moo koy def am na yoo xam ni bu dee ci góor gi la mën na nekk rab mën na nekk tamit li war a sos doom du mat la mu war a mat. mooy néew kàttan gi. waaw du mat la mu war a mat maanaam lay jóge ci góor gi di war a sos doom day néew doole ba du mën a formé wu. loolu day am loolu moom beneen yoon la. bu fekkee rab la nag ci ku góor ki ak ku jigéen ki ban xool ba xam ni rab la loolu dañ koy faj jindi ko traité ko ban deñ ndax yooyu moom jaar nañ ci ay nit ci nit tabarkal la waaw résultat ci biir réew mi ak bitim réew. waaw loolu moom ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. ndax ku ci ñëw loolu gaar la dañuy xool borom kër gi ak soxna si. kan la ci loolu dal. ñu mën koo faj bu dee ñoom ñaar ñëpp la ñu bokk faju bu dee ku jigéen ki la ñu faj bu dee ku góor ki ñu faj ko. ilmu nujum bi nga waxoon léegi damay gis léeg-léeg biir néegu sëy ñaari rab yi duñu ànd loolu lan moo koy waral. waaw ñaari rab yi bu fekkee ni dañoo bokk benn tabixa buñ taxawee. ñoom ñaar duñ mën a muñalante bu fekkee safara ak safara la. buñ tàngee te amuñu lu leen kii rek day xaw a waaw day xaw a jafe. léegi nag maanaam wàllu néegu sëy. bu fekkee safara la ak ndox. maari de taal yi bu dee ku góor ki daa doon safara ku jigéen ki nekk ndox kooku moom da lay daal di fay. boo doonoon milliard da nga yalwaane. kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir néegu sëy yi saytu leen wala ngeen jokkoo ak Serigne Saliou Koundoul docteur jaam ñi ngeen xool ba xam ndox ak sawara kan moo ci nekk ndox kan moo ci nekk sawara bu ko defee sëy yi mën a neex mën a leer. léegi kii day doon suuf. kii doon ndox. ñaar yooyu baax na. suuf ak ndox mën nañoo ànd suuf ak ndox. wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. foofu moom gàncax ak xéewal ak naataange rek lay indi. mooy ndañ du mbéeg bas. waaw. yàlla def jàmm. amiin barke Seexul Xadiim léegi nag bu fekkee tamit xawaa iyu la. ak naar yu muy safara. ak ngelaw alhamdulilah. boobu dañ koy gën a taamu ci kii loolu gars yi naan xawma toog muy dox xawma. waaw ban moo gën a dangereux. bi gën a dangereux ci sëy moom. bokk na ci safara ak ndox. boobu moom da lay fay carrément day fay nit ki di ko indil ay jafe-jafe ay tawat liggéeyam yàqu lu mu génne dugg ca la ca des. Serigne Saliou ba duma sawara. day war ci Abdoulaye Kib xam naa yooyu moom bu affaire bi lee des na la ci leeral damay bañ a toj kaas yi. kon mbokk yi daw leen ngeen jokkoo ak Serigne Saliou Koundoul docteur jaam ñi fi mu toll nii mi ngi fii ci diwaanu Touba tey moom la ñu ñëw fekk si ko waaye ci diwaanu Louga ak li ko wër dégg ngeen ko ci njëlbéenu wax ji daanaka li ëpp ci liggéey bi foofu lañ koy defee waaye yéen ñi féete fii ci diwaanu Saloum ak li ko wër wala Bawol mën ngeen a jokkoo ak Serigne Saliou Koundoul te di ko dàkk fii ci Touba wala ngeen fekk ko Njàmbur nee naa la képp koo xam ne bëgg nga sa aajo faju moom Serigne Saliou Koundoul mii maa ne ko docteuru jaam ñi moo tax fi mu toll nii doy na Serigne Saliou Koundoul fi mu toll nii ci wàllum lasaraar yaa ngi yëngatu waaye mbokk internet yi ràññeekuñu woon sax jëmmi Serigne Saliou Koundoul ji ñi ngay jëflanteel ci zaahir ci sutura rek moo ëppoon loolu waaye gannaaw ñun moom site internet yi xam nañ ni gars yi ne ci suuf yi ne ci kaw yàlla ci yow lañuy rootee Serigne Saliou Koundoul secret fu mu ko teg ba nga xam ne résultats yi gën di wóor. waaw secret yi moom ñu ngi ko teg ci turu yàlla yu fi suñu waajur bàyyil ñu di ko doxal.
ci saayir ak ci baatin ndax turu yàlla day dimbali nit ci ñaan day dem ba toll foo xam sax nit ki du soxlaate nga bind aaju ju la yàlla wax rek ju la doomu aadama wax suñu borom da koy faj. kon turu yàlla wi nekkul turu yàlla woo xam da ngaa toog rek di ko wax. déedéet da nga koy liggéey. da nga koy liggéey guddeeg bëccëg di ko doxal. ci loolu ci la ñu tarbiya ci la ki ñu ko fi bàyyil ci loolu la newoon yoon woonu fa suñu ko yónnee teggi moo waral suñuy càngat ak suñuy jaar ak suñu kaaraange yëpp alhamdulilah kun ko jox nga jëfandikoo ko du bokk ak ki nga xam ni joxuñu ko ko. loolu moom ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax moo xam ci biir réew mi la moo xam bitim réew la. waaw loolu moom ñu ngi ciy sant yàlla. gannaaw dañ laa fekk Touba fi mu toll nii am na benn genre présentation boo xam ne daa nga ko faral di def mooy bii looñ ci mën a indil ak leeral. waaw bii moom. dafa doon loo xam ni day dox ci imurit. waaw day dox ci néew kàttan parce que góor li koy téye bokk na ci imurit ndoxu siti bu bari ndax ndoxu siti day dox ci deret te góor deret ak sitit moo ko yor. sitit bu fekkee dafa fat nit ki na mu war a mel du ni mel kii nag day dugg ci dereti doomu aadama ci biir yaramam. raxas ko li nga xam ne si baaxut mu di génnee ko bu dee imurit bu yàggee day néewal doole góor. ndoxum siti mu bari day néewal doole góor loolu nag lay xeex ba mu deñ ba nga xam ne sa deret dana daw la mu war a daw ba pare dana dindi taayal ci yaram. waaw te day soññ góor it bu baax a baax a baax muy pommade bu am solo waaw ni muy ndaw nii noonu la dangereux. noonu la dangereux moo tax gars yi man li mbokk internet yi lii ngeen di gis daanaka bu ñu doon xool aéroport lay lii tuuti na ngeen di ko dugal ci avion yi moo ngeen maa dugal ci avion yi ma dem waaye lii laa gis daal avion bu naaw te gisuma ko ci gisuma ko. waaw moom kay fépp lay dem moom. avion bu jóg commande Serigne Saliou Koundoul baa ngi ci biir. waaw bii moom gars yi xam nañ ko baax ndax wax dëgg yàlla ku ko jëfandikoo daal da nga am ngërëm bu baax a baax daal walla tawfeex la moom. jërëjëf mbokki internet yi maak Serigne Saliou Koundoul fi mu toll nii ba léegi daanaka bu ngeen xoolee ci bannière bi ci suuf da ngeen gis numéro Serigne Saliou Koundoul yi waaye tungale du teew ñu taal dama ci jokkoo ak moom mu wax leen numéro téléphone yi nga xam ni saa yi nga xam yéen a ko bëgg a jot ngeen jot ko ban xam ni numéro téléphone yi mi ngi ci biir saa su nekk kon nag Serigne Saliou Koundoul ku la bëgg a jot nan lay jëflante ak yow. waaw ku bëgg a jot moom numéro bu baax bi mooy 78 234 10 12. ñaar fukki at ak nangam yaa ngi yor numéro boobu. numéro boobu moom ku ma xam ci nga ma xamee. waaw yàgg ku la xam ba léegi moom la xamee. moom la ma xamee soppiku wut changé wul. beneen numéro bu ma waaye woowee nag bul boobu koo jot nag xamal waaye numéro boobu moom mooy sama numéro. mooy numéro bii ñu affiché waaw 78. waaw 234 10 12. ku ma woo mën lay jot directement incha allah. boobu kenn koy jox téléphone. déedéet man téléphone maa ko yoral sama bopp. yaay joxe rendez-vous bopp. maay joxe rendez-vous sama bopp maay wuyul sama bopp ku ma audio dinaa la tontu ku ma woo jotoo ma. xam nga ne damaa jàpp ba ma bàyyi leen message dinaa la tontu. ci wàllum seet noo ciy dundee. waaw wàllum seet. dañuy jël turu ku góor ki ak wala ku jigéen nu mën a doon ak turu waay juróom rek. bu ko defee incha allah des na ko ci wax lu leer. lam paase ak lam tollul ak la ne ci kanam. ok mooy li paase ak li damay faral di dégg ni nit jékki-jékki Serigne Saliou Koundoul seetal ko mu mel ne da ngaa bokk ak moom ndey ak baay di ko wax lii paase ak lii am. waaw ñu naan ko wax li ne ci ginnaaw lim paase ak lim tollool ak li ne ci kanamam lépp dañ koy wax ba nga xam ne day jàpp ni kii damaa xam wala daa dëkk ak man. fekk da ngaa yor lu wér. waaw fekk damaa yor lu wér la mag ña yoroon bàyyi ko fi. ci kàttanu yàlla mi ngi ci suñu loxo. ku bëgg a gisanteeg Serigne Saliou Koundoul yan waxtu lay ñëw Touba. waaw Touba nag alxames ak ajjuma. lépp lu ma fi nekk. yeneen bi si lu ci ëpp maa ngi Louga. waaw waaye alxames ak ajjuma moom fi laay joxe samay rendez-vous ak yooyu incha allah. kon mbokk yi Serigne Saliou Koundoul mu ngi noonu fi mu toll nii Serigne Saliou réew mi jaxasoo na lan nga leen di may ci xeetu kaaraange boo xam ne rek bokkut ak bi ngay jëflanteel waaye bii nga daan jox gars yi nga xam ne gars yi Serigne su ndaw saa ngi ci propagande téye ko fi mu toll téye ko di ko enregistré bind leen te enregistré yàgg ngeen ko te xam ngeen ko Serigne Saliou lan nga ñuy may ci wàllu kaaraange. waaw wàllu kaaraange moom ñi nga xam ne bëgg nañ laa jot mënuñu laa jot te dëkk fu sori. waaw maanaam ñi nga xamante ni si bëgg nañ maa jot te yàlla dogal mun ñoo gisanteeg man. bu dee ci wàllu werd. joxe woon naa ko fi. salaamun qawlan min rabbir rahim ku ko mën di def 28 fois. par jour moo xam suba ngoon baax na. salaamun qawlan min rabbir rahim mooy xolub yaasin. loolu lépp a ngi ci. ko mën di wax 28 fois par jour suba ak ngoon dana la aar ci lépp lu bon moo xam cat moo xam rab incha allah. ku ko faral di wax lu bari baax na ko faral di wax lu bari baax na. waaye 28 bi moom. 28 moom moo jàpp arafu Touba. te loolu daa am wàllum baatin lu bari da cee nekk.
ba pare moo jàpp arafu abajada. waaw moo tax mu am solo lool ndax lépp ngi ci biir baqara ba naasi mi ngi ci biir. kon te boobu kaaraange la. kaaraange la bu fekkee ni wàllu càngat la dinaa may koo xam ni mënut a agsi ci man. day baril lu muy moo xam da koy jàng moo xam da koy bind. laxat jaakum ak kaafirun ak falaxi ak naasi yooyu ku koy bind di ko sangoo tamit alhamdulilah. càngat la waaw càngat lu am solo la kay. waaw ci wàllu kaaraange ak lépp lu yàqal nit rek. tabarkalla. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo Serigne Saliou Koundoul docteur Diam ñi may na leen li nga xam ni moom moo di kaaraange gi nga xam ni mat na sëkk képp ku ko jëflanteel wala képp koo xam ne jëfandikoo ko yàlla mën naa defar sa yaram oyof ba nga mën a gisanteeg Serigne Saliou Koundoul docteur Diam Serigne Saliou wàllu këyit ñaari këyit nag moo am ñi am këyit lañ la ci wàllu kër am ñi am këyit ci wàllu tukki jëflante nga ci ay nit résultat ma daj ak ñoom ba taay. waaw yooyu dañ ciy def càngat dañ ciy def ci wàllu kurus dañ koy defit ci wàllu jaaro. bu dee këyit la looy lijjanti mu të mën nañ koo jaarale ci jaaro buñ la joxee nga takk rek alhamdulilah. jaaro bi waaw ci jaaro bi mën nañ koo defit ci wàllu kurus mën nañ koo defit ci wàllu càngat. loo xamante ni si moom bu mu ci doon te mu méngoog nit ki rek. daan ko wax fu muy jaar ba incha allah rabbi buñ jëflantee ci loolu suñu borom nañ def tawféex. kon ñi bëgg a dem Canada bëgg a dem réew yi te fi mu toll nii kayit yi tëleen boo jëflante ci wàllu weer wala nga takkal leen sa jaaro bi ñu dem wuti kayit yooyu dañ koy am. waaw foo bëgg a dem ci àdduna kay. nit ki ay code la rek ay chiffre la rek comme mi ngi mel ni téléphone bi nga miin boo defee code beneen bu dul moom du ubbiku doomu aadama noonu la mel. bu ñu xoolee li koy kale dindi ko. fu mu bëgg a dem mën na faa dem ci kàttanu yàlla. waaw loolu moom ñu ngi ciy jëflanteeg ay nit yéen xam ngeen ci dara. waaw biir réew mi ak bitim réew ñu ngi ci sant yàlla bu baax. alhamdulilah waaw tabarkalla. léegi Serigne Saliou Koundoul ki jënd këram ba noppi fi mu toll nii ñëw fekk fa ay dëkkaale comme rab yi nga waxoon fële rek waaye yii ay dëkkaale la. waaw yooyu dañ koy dindi kër moo tax ñu ne la kër bala ko nit di jënd moo soxna ñooyam da nga koy seetle sa xaar ko. bu fekkee daa am lu ca nekk te nga mën caa dëkk te loola mën a deñ loolu da nga koy wax dàq loolu mu deñ mu dem dëkk bu fekkee loolu amu ci nag tam dëkkaala rab moom baaxut. damay faral di wax ni comme ça ci wàllu ñu ne rab la ñii di jëndi ay nag ñii di jëndi ay xar ñii di jëndi ay bëy ñëpp xam ñi fi mu toll ñuy tëra di rend ak dem yi géej ak lu ne mën ngeen koo génnee yow ci ak kurus. waaw mën nañoo génnee ci loo xam ni da nga ko fay suul ak loo fay wes kese. te du bokk ak rendi bu bari bi. rendi bu bari bi baaxut ndax loolu mën na laa teg yeneen waaw. kon mbokk yi gis ngeen ko kii dàq rab ak saytaane te du tuur deret mu ngi nii toog. waaw ndax tuur deret bu yàggee. bu ko defut mën na la ko laaj bu la ko laajaatee defoo ko mu indi la jafe-jafe. moo tax yooyu. am na daa am noo koy jaar. waaw daa am noo koy jaar am na ñoo am seen i mbir nangu na ko am ñoom noo seen i mbir nangu ko waaye rab moom mënees na koo dàq ci kër. te du jar nga fay tuur deret. man de gis naa kër yu bari yoo xam ne seen borom dañoo tuxu ndax rab. yooyu daal. incha allah rabi bu ñu yàlla booleeg ñoom bu ñëwee. loolu moom bu soobee yàlla dana deej ak jàmm bu soobee yàlla. macha allah dana saafarawu. kon jërëjëf mbokki internet yi Serigne Saliou Koundoul docteur Diam ñi jokkoo leen ak moom alxamis ak ajjuma dana faral di nekk fii ci diwaanu Touba Touba nag da ngay ñëw ba ci université bi nee naa la ba def déviation bi ci li nga xam ne moo di travaux bi nga jokkoo ak Serigne Saliou Koundoul docteur Diam ñi nee naa la bu ko defee mu jox la. tegtal yu wér tegtal yu wóor soo jëflante ak moom da nga xam ne résultat benn rek la kon Serigne Saliou Koundoul ñu bàyyi la yan kàddu ngay tàggatoo mbokk internet yi nga xam ñu la doon seetaan. waaw di leen sant bu baax di leen gërëm ginnaaw loolu nag yéen ñi nga xam ne yéen a jóge fii ba Louga. ngeen di samay lépp. fu ma nekk ngeen fekk ma fa. ngeen déplacé wu ñëw ba Touba fekk ma fa ngir jëflante ak man ci maa ngi leen di sant bu baax. di leen gërëm di leen ñaanal yàlla seen site yi dem ba doon ay. télévision yu mag a mag ci barkeb Seexul Xadim di sant bu baax waa internet bi di leen jaajëfal bu baax ci safoo gi ak teewlu gi ak safoo gi di leen sant bu baax di leen ñaanal ñoom it jàmm fu waaye mën a nekk rek te di leen topp ñu ngi koy ñaanal jàmm. nan nga def ak Serigne